barakatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. def naa micro bi baax na képp ku dugg rek nga partagé tapoté pour su ko defee ñu waxtaan ci lu jëm ci suñu wàllum diine mi ngoog. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. tey ñi ngi waxtaanee lu jëm ci wàllum julli la ñuy waxtaanee waaw kon képp ku dugg rek nga tapoté partagé su ko defee ñu leeral loolu noonu ñu wax léegi muy wàllum julli. lan moo tax am ay sénégalais yoo xamante ni ñoom dañoo féetewoo ñàkk julli jàpp ne loolu sañ-sañ la. ci loolu la ñuy waxtaane ndax loolu l'islam dina ko reconnaître, ndax loolu yàlla dina ko jagleel kenn. ci loolu la ñuy waxtaane ak importance bi nga xamante ni moom la julli am. beneen bi tam dinañ wax ci complicité bi nga xamante ni moom moo nekk ci sénégalais yi ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk julli ñàkk woor, nga xamante ni bu ñu gisee kuy wax ci loolu sax des fois dañ lay jéem a freiner di la wax ne la maandul wala ku nekk na yem ci la ko convaincre wala yu demee noonu. wala léeg-léeg sax ñu utiliser yenn aaye ci ñàkk xam mooy li yàlla di wax naan lakum diinukum waliya diin, wala yeneen i prétexte di wane ne sañ-sañ laak may laak yu demee noonu. tey ci loolu la ñuy waxtaane ak seeni tegtal yi nga xamante dañ koy jéem a tegtaloo te mu nekk tegtalu caaxaan. lu mel ni jékki-jékki di wax naan julli dafa jafe, julli kenn mënu ko, te loolu lépp ñu ngi ci namm ak caaxaan. li ñuy wax naan julli dafa jafe, julli kenn mënu ko, ñoom boo leen gisee ña ngay gori ay tool, di gori ay mat, di bayali nit, di yelwaani ji naan ma jaal ak yu demee noonu. te loolu moo gën a jafe julli. nga def tànku neen, solo dàll, solo ay yére yu baax, sol ay sagar, di wër di tàllal loxo dëkk ak dëkk. léeg-léeg am ñoo xamante ni dañuy jóge seeni village yi ba ñëw biir Dakar lépp di yelwaan, ñu leen di sas ay sas ñuy dem di ko yóbbu. loolu ak taxaw julli lan moo gën a yomb? la chaque taxaw julli moom moo gën a yomb. kon loolu ñuy wax naan julli dafa jafe kenn mënu ko, caaxaan la. beneen bi mooy taxaw di julli ak jël kuur di ko dóor sa bopp, ak ngeen taxaw ci benn kuréel ne da ngeen di sikar toog fa lu tolloo 4 heures de temps wala 2 heures de temps ak julli lan moo ci gën a jafe? kon loolu ñuy wax noonu loolu ay caaxaan la. tey ci loolu la ñuy waxtaane tey ci lii la ñuy waxtaane. beneen bi tamit wax àtte charia ci ñi nga xamante ni dañoo ñàkk bañ a julli, lànk jàpp na ñoom dañ leen ko teggil wala waruñu koo def. l'islam li mu wax ci ñoom mooy que ne ñoom dañu war a tuub dugg ci l'islam ndax nekkuñu jullit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-saadiqul masduq, ki nga xamante ni moom moo dëggu te ñu dëggal ko, moo ko wax. moom moo wax ne al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafara. li dox sama digganteeg ñu dul julli mooy julli, ku ko bàyyi yéefar nga. yàlla waxaat ci alquran fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata fi ixwaanukum fi diin. nee na yéefar yi bu ñu tuubee
taxawal julli gis nga joxe azaka seen mbokk lañ kon ku tuubul kon ku julliwul joxe woo azaka nekkoo suñu mbokk génn nga ci lislaam naka noonu tamit Oustaz Medoune xayaakumullah maa ngi lay ziare asalaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm ana waa Sébi Xotaan waa Pout waa Pout. waa Pout damay jaawale man Pout ak Sébi Xotaan damay jaawale rek dañu xam waaw ñoo dee 50 moo dox seen diggante. waaw wax nga dëgg la ana waa Pout mbaa ñu ngi si jàmm waa Pout macha allah ñoo ngi si jàmm kay ñoo ngi si jàmm. alhamdulilah naka daawa bi foofu mi ngi yëngatu non daawa baa ngi dox bu baax. macha allah waaw daawa bi moom dafay tegu ci weddi rek. wa man yakfur bi taaxut yu'min billah. naam. daawa bi moom weddi dajji rek la dajji ak saxal rek la. dëgg la de dëgg la. waaw ndax lii fi nekk Sénégal li fi nekk. Sénégal li fi nekk wallahi la ilaha illa dëkk bu raglu la bu raglu lool la. dëgg la. ndax dëkk la boo xam ne niñ fiy waxee niñ fiy doyee yàlla ko yonentam amul fenn ci àdduna bi. dëgg la. fii rek la am. dëgg la. waaye li nga wax ci ñàkk julli moom. ndax jullit mooy kuy julli. dëgg la. mécanicien moo koy defar ay oto. dëgg la. soudeur mooy kuy soudé. dëgg la. mooleur mooy kuy mool. dëgg la. kon jullit mooy kuy jullit action bi ngay def moo tax ñu tuddee la jullit. soo ko defatul nekkatoo jullit. saxeex. soo ko deful nekkatoo jullit. man ka taxaw fee man ka taxaw nag ku ne am nga man ngaa yor sa làmmiñ ab jullit la mais ab jullit laa ci sa làmmiñ mais nekkoo julli shariyan fi sharia nekkoo jullit. dëgg la. kon nag di nga alquran dafa naan fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaat fa sawfa yalqawna ghayya. naam. ay nit yàlla fi nekkoon faatu seeni doom ñëw fi sàggana julli sàggana asaka yàlla dañuy dugg safar ba faw. dëgg la. kon nag kenn mën la layal ñàkk julli kenn du ko layal xanaa koo xam munaafiq nga wala ab kaafir nga. dëgg la. waaye ab julit moom alquran dafa wax ni maa salakakum fi saqar qaalu lam naku min al musallin lu leen dugal safara ñoom ñoo waa safara ñooy wax carrément na lam naku min al musallin ñun daawuñu julli. dëgg la. kon ñàkk julli moom safara lay jëmee. dëgg la. te ki ñu gën a nax ci àdduna mooy ku ñu tere julli tere la woor kooku la ñu gën a nax ci àdduna. dëgg la. balaa moo xam ne nax nañ ko muy sukuraat lay xam ne ndeke man dañ maa nax. dëgg la. ndax am na shayaatini insi wal jinni am na ñoo xam ni seen arme mooy at tasyin mooy wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum. xam nga ñàkk julli ak ñàkk woor ni mu ñaawe. ñu dema dem ba am na ay borom xam-xam yi nekk seen mbooloo yooyu di ko rafetal ba mu rafet. ndeysaan. loolu mooy la xam ne seytaane jekku na leen. dëgg la. fii Sénégal rek la ñuy taxaw ñu naan diw jullit la te du jullit. Sénégal rek la am. te am ñu ci suñu wàllu àdduna mënoo wax waa ji mool la te mool kenn du ko nangu xel nangu ko. dëgg la. chauffeur la te du dawal oto xamul lu ñuy dawal oto. mécanicien la te du defar ay oto loolu xel nangu ko. dëgg la. lu tax nag ñu nax leen bañ naan kii jullit la te du jullit. loolu ay naxe la. dëgg la. ay naxe la maa ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu indi leen ci njubug lislaam. amiin. ndax bu ñu deewee ci lii. ñoog laayaan yi yem rek laayaan yi. ku fi woote ak yorant. ab kaafir nga. ku fi ñàkk julli ab kaafir nga. waaw ku naan damay ndengeñ yàlla di ñàkk wormal yàlla ab kaafir nga. waaw fii mbir yi foog ñu wax ko mu leer. dëgg la. ab góom buñ ko dul xolli du wér. dëgg la. ab góom buñ ko bàyyi di ko nës nësal la ñuy dagg tànk waaji mais wax ko mu leer nit ñi am xamee ci dëgg. dëgg la. man def naa benn xutba fii si jumaa ji di wax affaire téere. waaw bi ma paree waaji nee na. toog na ay ñaari at de waaj ne ma yow yaa tax ma bàyyi téere keroog sa xutba ba ma dégg ba ma duggee ci oto bi laa dindi sama téere yëpp dagg ko. dëgg la.
kon waxal yow ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wa jadilhum billati ahsan waxal rek bul tooñ kenn mais waxal li yàlla wax xalaas nga bàyyi nit ñaa ngi dugg si nit ñaa ngi yeew dëgg la nit ñaa ngi yeew bu baax a baax yal na yàlla dafa defal daawa bi yal na yàlla islam jëm kanam yal na kufru wàcc yal na bidaa wàcc yal na tawhid jëm ci kaw yal nañ bëgg yonent yàlla Muhammad yàlla ak yonent yàlla Muhammad salaam yal na islam jëm ci kanam salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Medoune xayaakumullah macha allah sa waxtaan yi nag day am solo sa xutba yi tamit ñi ngi koy déglu waaye dafa am leen lu ma lay firndeel rek dafa am benn waay ci ñoom koo xamante ni moom d'accord na ne du julli du woor ma laaj ko benn question ma ne ko léegi yow boo feebaroon am lu ñu war a opérer ci yow ndax di nga dem ci koo xamante ni jàngul opération nekk jàngul médecine mu opérer la même bu fekkee ne baayam da doon opérer nit mu ne ma déedéet du ma ko def jàng ko waa léegi yow nga bëgg a tuddee sa bopp jullit te yow doo julli amul lu mu wax. bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi jégalu nag. parce que yaa ngi doon waxtaan. yaa ngi doon waxtaan. te macha allah li ngay waxtaan li lu am solo la. dëgg la. te dafa nekk li nga xamante ni lii rek maanaam joxe na exemple bi tey li ngay def nii tey nii joxe na sa panel bi joxe na exemple bi. dëgg la lan moo tax ma ne la lan moo tax ma ne la dafa joxe exemple bi tey yaa ngi wax l'islam. te l'islam yaakaar naa ni moom mooy première position bi nga xamante ne bi war a yitteel doomu aadama en tant que da nga ne jullit nga. dëgg la. waaye tey xoolal panel bi tey ni mu wéetee bu doon politique mu fees dell. bu doon wax ci sa yoon nekkul mu fees dell. dëgg la. wala lii rek wane na ko. dëgg la même su fekkee tamit yaa ngi dugg nga déglu comme ça waa ji comme ki mujjee génn léegi. moo ngi doon wax yoo xamante ni yu am importance même su fekkee amoo xalaat li nga xamante ni war nga ko wax ci lu jëm ci lislaam wax dëgg yàlla boo rombee nga déglu ñuy wax ci affaire lu jëm ci lislaam wax dëgg yàlla war nga mën a déglu nga dugg nga déglu mu njëriñ la parce que li ngeen di wax fii nii boo waxee day jëriñ nit ki mu njëriñ la boo dégluwee da lay njëriñ mu njëriñ keneen ki dëgg la vraiment lii rek mooy li ngeen wax lii mooy loolu lu am la dëgg la réseau bi mi ngi daw réseau bi mi ngi daw mais ak ñoo sàggan ak ñoo ko sàggan te yaakaar naa ni doomu aadama ñun wax nañ ponk islam yëpp wax nañ ko kon donc nit ki tamit munoo naan man jullit laa fekk yow fonko julli gi respecté woo julli gi xamoo lan mooy condition lan mooy charte yi yaakaar naa ne tamit aussi lu ñu yóbbee ñun Sénégal tey lu ñuy yóbbee jafe-jafe yu bëre lu ñuy yóbbee ñàkk respecté julli gi ak li nga xamante ne lii la islam wax fi nga yem parce que l'islam dafa tàggat doomu aadama bi wallaay encore tamit nit ki bu fekkee da ngaa nekk ki nga xamante ni nitu diine nga respecté diine gi nga respecté ngay julli ba mu sax ci yow wallahi la azimi dara du la jaaxal parce que doo tooñ kenn du la tooñ dëgg la parce que dafa am ay conditions mu am ay charte yi doo ko mus a jéggi dëgg la kon c'est-à-dire que nag yow boo jéggiwul charte yi rek kon ça veut dire que kon doo tooñ kenn du la tooñ amul lu gën adduna bi ci kaw adduna bi amul lu gën l'islam amul lu gën ci kaw adduna bi alquranil karim mais gis nga tey parce que tey boo xoolee tey ñaata doomi aadama ñooy waaraate ci biir Sénégal waaw mais est-ce que tamit waaraate bi tey nit ñi ñoo ngi koy jëfee voilà loolu mooy importance bi déglu bi foofu mooy sens bi maanaam jëfe bi ko moo am importance bi. dëgg la waaw jëfe bi. ñun nag suñu réew dañoo nekk ñi nga xamante ni
ñun dañuy foowee li nga xamante ni kenn du ko foowee kenn du ko foowee bu ajjuma jotee da ngay gis ñun ñëpp macha allah dañ koy sellal dañ koy ormal mais nekkul jour ajjuma ji rek nekkul jour ajjuma ji rek parce que ajjuma ji da lay wane ni que yow nitu diine nga waaw keneen ak keneen kon donc ñun maanaam fi nga nekk ni maanaam nga tijji sa panel bi dara yitteelu la dara intéressé wu la lu dul ñu ciy wax l'islam vraiment da ngaa def lu am solo ñun ñoo ngi la siy ñaanal li ngay def nii yàlla nga am ci ndam amin et encore yàlla ñu mel ni yow bëri ci panel yi waaw parce que yaakaar naa ne ñun lii rek moo ñu war a yitteel lii mooy war a nekk li nga xamante ni suñuy problème dëgg la mais Sénégal ñun vraiment Sénégal ñun léegi leneen maanaam ay affaire caaxaan lañu gën a def suñu xel lañu gën a yitteel ak par rapport lu mel ni si di diini l'islam parce que lii tey fu mu nekk nii maanaam man nekk ma ki nga xamante ni wax dëgg yàlla mun naa waaraate wala mun naa wax li nga xamante ni mais xam naa ni fi nga nekk fii nii fii fu am solo la fii su tey bu jaaroon yoon tey wallahi la azim tey yow waroo weet fii nii tey dëgg la mais tey exemple baa ngi nii tey bu fekkoon leneen lañ doon wax bu dee dañ doon wax ay politique ay leneen ak leneen ay yeneen kasaw tey da ngay gis panel bi day fees dell wala ñuy yàq dara nit mu fees dell waaw wala ñuy toog ñuy wax li nga xam ne doomu aadama lu la wóorul te encore doo ci am benn tiyaaba sa diine wàññeeku lii ni nga def nii tey su ma duggee même su fekkee aw ma xam-xam su fekkee rek maa ngi déglu yaakaar naa ni suñu borom parce que suñu borom loolu la wax yaakaar naa ne dina ma njëriñ su ma njëriñee voilà ñun ñëpp def ñun maanaam daal ñun ñëpp dañ ciy bénéfice u voilà kon vraiment su ma sañoon sax moom kilifa ki njëkkoon wax man su ma sañoon sax day continuer parce que da doon wax lu am importance dëgg la wallaahi maa ngi kontaan bu baax jërëjëf ñoo la gën a kontaan yàlla fay la yiw te ni nga ko waxee noonu la tamit mooy que ne Sénégal malheureusement 95% jullit lañu wax loolu sax dama naan malheureusement parce que li tax ma naan malheureusement ndax jullit yoo xamante ni feeñul ci seeni jëf feeñul ci seeni wax ñoom ñu toog ci panel boo xam ne dañ fay saagante comme ni nga ko waxee billahi der ay ñoom Maam Ndiaye Savon ay ñoo xam ne dañuy jàngale bokkaale yàlla ñoo xam ne dañuy jabar ñoo xam ne dañuy ñooñu ñoom ñoo leen gënal ñu déglu leen que ñuy déglu koo xam ne day wax alquran ak sunna waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah ñu jël xaaral mu ma jël mbokk bi bismillah d'accord bismillah salaamaaleykum salaamaaleykum Cheikh maa ngi leen di nuyu. waaleykum salaam wa rahmatulah leerul noonu nag moo tax mais maa ngi leen di déglu sax waa nag soo leen nekk si ligne kii bi. allo. sa réseau bi normal de xam naa réseau bi. waaw réseau bi normal la xaw ma lan. jërëjëf fi mu lay jaajëfal kon. waaw bisimilah Cheikh bi Cheikh Bass bisimilah. merci. parce que mooy maanaam li nga wax ni tey moom li nga wax li léegi te jullit warul am sañ-sañ jullit warul am fit jullit warul am liberté yooyu yëpp soo déggee ma wax ko maanaam il faut que mu laaj déggin maanaam fit bi jàkkaarloog doomu aadama nga da ngaa war a ragal jàkkaarloog doomu aadama nga wax lu ñaaw parce que suñu borom nee na nit ki warul jëw. dëgg la waaw nga gis doomu aadama taxaw di wax doomu aadama lu ko wóorul loolu fit foofu rek la nit ki amee fit. nga gis nit ki am sañ-sañ jàkkaarloog doomu aadama di ko saaga. waaw nit ki tamit aussi waroo am liberté parce que lan mooy la am waroo am liberté ci l'islam da nga war a man de fii su ma fi tegee sama tànk. fii su ma fi tegee sama tànk sama borom dina ma mere naa teggi sama tànk fii su ma waxee lii sama borom lii ak lii
loolu mooy tax yow doo war a mën a am sañ-sañ waroo am macha allah liberté non li mooy nga su foofu fekkee li nga foofu noonu lu am solo la moo tax gis wallahi nga sénégalais yi xamuñu des fois ñu naan ay liberté de la presse liberté jërëjëf ay liberté d'expression liberté nangam te fekk ne yow l'islam doxalewul noonu l'islam wallahi lazim la ngay wax amoo ci liberté déedéet wallahi da nga wallahi war a bàyyi xel kiraaman kaatibiin mooy ñaari malaaka yi raqib ak ya'lamu atid ma taf'alun wallahi yàlla mu ne tafaaluun gis nga ñaari wallahi malaaka yi wallahi leen di bàyyi xel di ma bàyyi sha xel sa borom moo tax imam Malik loolu la waxoon ida xalawta dahru yawmun fala qultu xalawtu walakin alayya raqibun atid mu ne soo wallahi wéetee bu jërëjëf waxee damaa wéet waaye waxal ne maa ngi raqib ak atid comprendre nga wallahi wallahi ay façon liberté yi nga xamante dañ koy jéem a sàkku yëpp loolu ci tubaab yi la tubaab yi ñoom ñu moom loolu nga xamante ni ñoom gëmuñu yàlla ñoom àdduna bii la wallahi ñu am comprendre nga mais wallahi julli waroo tënku ci liberté yooyu noonu ñu lay wax moo tax wallahi ba ci ñi nga xamante dañuy naan dañuy jéem a xeexal démocratie kenn waru koo xeexal démocratie wallahi diine du l'islam taaxut la démocratie yàlla waxul ñu tënku ci yàlla li mu wax ñu tënku ci mooy ci l'islam la wax ñu tënku ci nit ki booy wallahi xeexal l'islam nga war a xeexal waaye démocratie ay naan liberté de la presse liberté d'opinion liberté d'expression liberté ah de la nangam de la culture liberté nangam loolu lépp ay caaxaan la loolu du l'islam loolu du l'islam jullit bu nekk wallahi da nga war dañ laa war a tënk amoo liberté def lu la neex wax lu la neex wallahi lazim jëm lu la neex wallahi déedéet wallahi sa xaalis sax wallahi amoo droit di ko dépenser fu mu la neexee sa xaalis wallahi wallahi booy takki soxna amoo droit takk ku la neex déedéet wallahi wallahi kon lépp looy wut da nga am l'islam dala encadré wax la fi nga ci war a yem fa nga ci war a déparé kon lii moom mooy wallahi wax mais wallahi malheureusement Sénégalais yi xamuñu lii wallahi xamuñu lii wallahi kon l'islam de boo xoolee l'islam tamit aussi bàyyiwul dara bàyyiwul dara bàyyiwul dara dara bàyyiwul bàyyiwul dara loolu waaw tamit aussi ñàkk diine gi rek dëgg la ñàkk nit xam sa boo diine amee wallahi nit boo bis boo amee diine waaw boo amee diine rek bu dara du la kii dëgg la suñu borom daf ko wax dëgg iqaami la salaat itaa zakaat dëgg la dëgg la dawru ramadan hajjil bayt naam lii mooy sartil islam dëgg la waaw léegi ñun su fekkee lii nag am na ci loo xam ne lii da nga koy def wala lii doo ko def aha léegi yow kon ana charte bi te suñ borom moom lépp li mu teg moom condition yi mu teg waaw teg na ko jeex na jeex na mi ngi noonu waaw léegi nag naka la yàlla di tegee benn ay condition am ne pour nga nekk jullit foog nga def baatu seede yi shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah iqaami salaa wallahi xawal julli wallahi itaay zaka joxe azaka sawmu ramadan weer koor xajjul bayt wallahi loolu lépp léegi l'islam teg ko tër ko mu nekk ay pilier l'islam léegi après yow nga bëgg ne yow da ngaa nekk ci l'islam ba pare yow nga màbbal pilier yooyu mais yow da ngay caaxaan lan dañ la ko teggil même ki mais ki la ko teggil moo ko moom kooku ñu gàll ko comme yow ni ñu la ko gàllee nan lañ ko gàllee léegi naka la mën a moom di defee la nga xamante moom lañ ko gàll yow ñu teggi la moom mu teggi la lañ la gàll mel ni moo ko moom mel ni moo koy tege loolu caaxaan loolu kéeféer la képp ku nekk ci loolu yaa ngi ci kéeféer ndax nit kooku bindu la moomul sa jaamu yàlla sàkku la amul dara ci yow amul tus ci yow yàlla moo la sàkk moo la bind moo la sant kon yàlla subhaanahu wa taala moom nga war a déglu waroo déglu keneen ku dul yàlla moo tax yàlla di wax yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yadayi llahi wa rasuli yéen ñi ma gëm bu jiitu yàlla ak yonentam jiitu yàlla ak yonentam mooy lan mooy yàlla digalu la dara nga koy def terewu la dara yow nga tere ko sa bopp kon da nga war a déglu yàlla ak yonentam mi ngoog xam naa ñu jël beneen bopp waaw dëgg la incha allah kon lii moom mooy wax ji
kon képp koo xamante ni da ngaa nekk ci ñàkk a julli ñàkk a woor demal nga julli ji woor soo bëggee nekk jullit bu fekkee nag da ngaa bëgg a nekk yéefar nag nekkal yéefar yaa xam laay bismillah lam waaw salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di ziar bu baax a baax. delloo ziar lam macha allah sa débat bi am na solo quoi am na solo trop. dëgg la jërëjëf jërëjëf macha allah am na solo trop képp ku lay contre si li ngay wax rek vraiment man pour man yow sa jullit des na quoi. dëggantaan yàlla xam na ko parce que aussi dëgg moom du romb ay nopp daal. wallahi dëgg la ki lay wax yàlla ak yonent bi mais kooku boo koy contre ci lan nga koy contre. vraiment man jaaxal na ma daal ñun sunuy papa ak sunuy maam ñoom pour man ñoom ñoo réerul mais instant bi moom jamono ji ku réer moom yow vraiment yaa ko teg sa bopp rek. wallahi dëgg la de waaw dëgg yàlla képp ku réer yaa ko teg sa bopp parce que yàlla dañoo teral yàlla moo teral doomu aadama. dëgg la wallahi azim man bëgg naa yàlla ak yonent bi bëgg naa leen billahi sama jàng demewul noonu nag waaye yàlla bëgg naa ko lool. dëgg la jërëjëf sama soxna fan yi dafa tolloon diggante ma ñaan yàlla sama borom na ma may doom bu góor ñu tuddee ko Seydina Mohamed yàlla may na ma ko. macha allah yàlla barkeel xale bi. allahumma amin. man daal li ma gëm mooy yàlla ma fi andi moo fi jële bëgg naa yàlla ko yeneen tam. dëgg la. bañuma kenn nag waaye yàlla ak yonent bi moom ñoo ma gënal ñëpp. dëgg la loolu moom mooy wér te wóor ku ma ci compte tamit man am ñoo xam ne si lañ ma si kii mais amul problème man amul problème. dëgg la. foofu laa ne daal. xam nga foofu noonu mu baal ma foofu tuuti. moom xam nga nee na yàlla moo ñu teral. dëgg la. léegi exemple rek yow boo jàkkaarloog doomu aadama wala doomu aadama bi jàkkaarloog mu ne la yow dama laa bëgg sama biir xol. xam nga da ngay kontaan. dëgg la. da ngay kontaan encore da ngay am ci moom cofeel léegi ñun suñu borom nee na wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaa fil barri wal bahri nee na lépp lu nekk ci kaw adduna bi doomu aadama laa gën a bëgg. ndeysaan. xoolal xam nga loolu li xam nga suñu borom xam nga moom faral nañ ñu. desal ñu dara. dëgg la kon donc ñun lan moo tere tak mu tegal ñu ay conditions mu ne ñu fii ngeen di jaar te boo xoolee ñun conditions yu suñu borom tegal lépp suñu avantage la ñun suñu bopp. si wàllu ñam si wàllu doxin si wàllu dem lépp li nga xamante ni luy aar doomu aadama suñu borom daf ñu ko tegal nee leen jaar leen fii. dëgg la. waaw léegi nag xoolal. sunu maam Ibrahima daa ñaanoon yàlla ne ko boo ma mayee xaw ma ñaata doom dinaa rey kenn ki pour. sante la ko wax. wallaahi. yaakaar naa loolu moo waral tabaski moo tax bi ma ko ñaanee suñu borom ba mu may ma ko rek. ñeneen ñi doon nañ ma wax sax leneen ak leneen ay samay frère ak yooyu mais man moom dama ni li ma deelaa gi yàlla du ma ko teggi mukk. ndeysaan. wallaahi. waaye daal man daal yàlla daal moo ma gënal lépp. dëgg la man yàlla ma gënal képp yàlla na tudd moo ma gënal ñëpp. damay julli damay woor. mënuma amatale lépp nag ndax ak jaam képp laa waaye man moom képp man loolu sax ñëpp xam nañ ko ci man am na sama benn jarbaat boo xam bu ñuy werante daan ma yow sa bàyyi bu ñëwaatoon jamono xam naa dalay génnee kër gi ndax bu ñuy waxtaan dama koy tegal yu tar yoo xam danaa ma yow Iba léegi Iba gaa yi yóbbu nañ la ak Iba ba ne ko noonu du loolu maanaam man sama bopp bii leneen li dul yàlla ak yeneen tubi boo ko dugalee da koy rejeté sama mémoire moo koy rejeté dëgg la léegi man dama ciy sant yàlla loolu sant yàlla laa ko jàppe dëgg la sant yàlla. sama jàng nag demewul noonu. mais daal xanaa xamoo ne loolu xéewal la képp ku ma gëm a bëgg a convaincre man boo ma ndaxee yàlla gën damay ci saa si damay bàyyi lu ma jàppoon di déglu ma. mais boo fi bëggee nekk man ay kii ba mu demee fee man wax yooyu ça ne me convainc pas franchement parler. dëgg la. léegi nag boo waxee loolu dañ naan la yow Iba dugal surtout man mii nga xam ne yàlla daa dogal dama am sikkim dañ naan la yow léegi yow daal gars yi yóbbu nañ la. mais amul problème merci ah. ndeysaan non bëgguñu dëgg xaaral ma expliquer la foofu li nga loolu nga am noonu xéewal la gis nga képp koo xamante ne dangaa am te lu lay yedd ci conscience bu lay yedd ci wax yu baaxul wala wax yoo xamante ni jubul xamal ne yow am nga xéewal loolu lay nafsun lawaama mooy bakkan boo xam ne daf lay yedd conscience xanaa xamoo ne nit ki li koy yee dafa bëri façon waaye bi ci gën mooy boobu xam nga yonent yi dañoo ñëw pour jottali diine ji pour yeeñu
pour conscientiser ñu yonent yi ndax dañ fay dëkkuñu fi de dem nañu naka noonu boroom xam-xam yi dañoo ñëw pour yee ñu conscientiser ñu ndax boroom xam-xam yi chaque jour da ngay nekk ak ñoom déedéet léeg-léeg nga wéet foo xam ne doo nekk ak ñoom naka noonu tamit dee dafay ñëw di waaraate di ñu conscientiser ndax chaque jour da ngay gis ku dee déedéet léeg-léeg nga toog foo xamante doo gis ku dee ak yeneen yi nga xamante ne ñoom ñooy conscientiser nit waaye sa li nga xamante moo nekk ci yow sa damir ak sa xel fépp foo mënti nekk mi ngi fa kon loolu moom moo gën ci li lay conscientiser parce que loolu du tàqalikoo ak yow loolu chaque jour dafa war di dund lii tax muy dund nag mooy bu la conscientiser tere la lu bon yow ba ko su la digalee lu baax def ko loolu moom moo koy alimenter moom mooy tax loolu di fonctionner mais su fekkee ne loolu da lay digal lu baax defoo dina tere lu bon bàyyi woo su yàggee day dem ba day dee dootul alimenté wu moom la yàlla di wax naan summun bukmun umyun fa hum laa yarji'un ñoo xam ne dañoo gumba tëxlu ba nga xamante ni dootuñu dellu ginnaaw moo tax sam benn xarit daf ma doon wax benn mbir ci oto lu am solo mu ne ma sa oto su fekkee ne siège bi dafa nekk di sonné comme bu fekkee takkoo ceinture nga toog ci muy clignoté nee na gaawal nga takk ceinture bi ndax li tax ngay takk ceinture bi c'est parce que loolu noonu mémoire la mën na dof mën na jékki-jékki ba nga xamante ni yow comme tàmmalootoo ko boo toogee boo toogul doo takk ceinture day dem ba dootul xamati nit ndax toog na fi wala toogatu fi dootul li mu doon signalé dootul ko signalé wallahi azim sama xel ci la dem ci ne kon ndekete doomu aadama la nga xamante moo koy conscientiser loolu lu am solo la mu koy fuglu di ko yëg barakallahu fiikum xam naa fii nag waxtu ji dafay jot man mii sax di jàppalaaroon waaye man moom l'essentiel moom man moom wax dëgg yàlla man moom xaw ma kan mais man daal samay bët moom léegi nee na jar dëgg la parce que yàlla moo ñu sàkk dëgg la ba pare teral ñu defal ñuy sol ay yére suñu borom bi ñu may ñuy nooy ci air bi may ñu wér-gu-yaram suñu sa bopp doon métti rek doo xam noo def nit bu faatoo buñ ko tëralee ak sëriñ boo mënti woo bu ko jullee ba pare dañ naan nañ ko ñaanal yàlla moom léegi nag teel laa jox sa bopp yàlla bala ngaa di
salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. kon ñu continuer ci tomb bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon muy leeral ne doomu aadama wala jullit amul droit toog bañ a julli ne dañ ko koo teggil. loolu ay caaxaan la loolu nit ku ci nekk bu yóbboo nga daw gaaw génn ci te xam ne yaa ngi ci sanjub yàlla subhaanahu wa taala. waaw nit ki doomu aadama amul sañ-sañu naan dalaa teggil julli te yow it amoo droit ne da nga koy teggil sa bopp. kon jullit buñ koy wax mooy julli ku dul julli kooku kenn mënu ko tuddee jullit. ku dul jullit na wut beneen tur waaye ba mu des jullit. mi ngi mel ni koo xamante ni moom du menuisier ba pare bëgg a tuddee boppam menuisier bi day nax boppam rek. wala mu mel ni koo xamante ni dafa bëgg a tuddee boppam maçon te moom du maçon day nax boppam rek. wala kuy wax boppam naan moom gaynde la te fekk ne yow du gaynde day nax boppam rek. kon nit ki la ngay tuddoo na nga ko doon loolu moom mooy li nga xamante moom moo ëpp solo la ngay tuddoo woo na nga ko doon. waaw nit ki la ngay tuddoo na nga ko doon. kon loolu moom mooy li nga xamante ne moom moo ëpp solo ndax su boobaa soo ko doonul rek da ngay nax sa bopp. su fekkee ne yow da ngaa tuddee sa bopp mécanicien te yow nekkoo mécanicien yow sa bopp ngay nax de. waaw su fekkee tamit da nga ne yow tailleur nga te fekk doo tailleur sa bopp ngay nax di wax gars yi dina ma wooyee tailleur bi da ngay nax sa bopp rek. naka noonu tam su fekkee yow da nga tuddoo woo sa bopp jullit te yow doo julli su boobaa da ngay nax sa bopp rek. kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ne dañ leen teggil julli ka nga xamante ni moom moo leen teggil julli kooku moomul julli kooku dañ koo sant julli. dañ koo sant julli mi ngi mel ni tey exemple yow nga ñëw ci benn entreprise fekk fa sa benn moroomu employé ñu employé ko di ko fay comme yow ñu sant leen même liggéey léegi moom mu nekk ci liggéeyam léegi yow mii nga xam ne tam da ngaa war a def la muy def mu ne la non yow demal nga toog fee ne bul def dara su weer wi deewee moom de dinañ ko fay te tamit moom dinañ ko encourager léeg-léeg ñu yokkal ko ay prime waaye bu dee yow ay sanction lañ lay teg yow mi nga xamante ni yaa lànk toog ñàkk liggéey ay sanction lañ lay teg léeg-léeg sax mën nañ ci daare dàq. léegi nag ngeen bëgg a doxalee loolu ci diine gi bëgg a ñëw moom ngeen wax ne dafa julli ba julli ci géej ñee ngeen wax yéen a ko wax léegi après mu am di tere ñeneen julli lii ban nit la ban façon xalaat la. moo tax man su fi yàggee des fois dama naan su fi yàggee du wér su fi yàggee du nit wallahi su fi yàggee tappale rek billahi su fi yàggee ay su fi yàggee man jaaxal na ay su fi yàggee du nit parce que yëfu nit du ko def yëfu ko am xel du ko def. yow nit koo xamante ne nee ngeen dafa julli ba julli ci géej waa léegi julli nga ba julli ci géej léegi avec ça nga ñëw bëgg maa tere julli man te julli ci géej gi sax wérut julli ci géej gi ay wax la nii rek de dara wéru ci wallahi dara wéru ci. waaw naka la mën a tëbee naan day dem ci gaal ci bato tëb di wàccee ci biir ndox mi après tëbaat yéegaat kon fan la jaaraat bi muy yéegaat ba pare ñooñ dañ koo xaar après léegi beneen bi mooy la moo tax jaarewul noonu daw rëcc ndax dañ ko tàqaleek ak njabootam ak lépp lañ ko tàqaleel
ak soxnaam te njaboot moom ni mu neexee ci doomu aadama waaw kooku kay xam nga ne kay mi ngi noonu kon loolu ñu fay nettali yooyu yëpp dara wéru ci te diggante fii ak fañ ko yóbbu woon ñaata temps la benn waxtu dong daal la fa julli yàlla yàlla musal ci réer vraiment yàlla yàlla musal ci réer non man benn instant dama leen di yërëm nag mais benn instant tamit dama naan ñii jaruñoo yërëm ndax ñaari boor yëpp laa ciy doxalee des fois dama naan mbokk yi loolu naka la mën a nekkee yow nga ne yow dañ lay jàpp war la exiler yóbbu la léegi après yow dugal la ci bato nga tëb bato bi mais yow da ngay dem pour julli waaw benn bi nga tëbee ba nga tëbee jaareel noonu dem sa yoon wala bi nga tëbee julli beneen waxtu bu jotaatee tëbaatal julli vraiment man su fi yàggee man nettaleem man daf may def ay rey naan su fi yàggee nettaleem daf may def ay reetaan parce que nettali boo xamante ni bu malsens waaw nettali boo xamante ni yow nettali boo xamante ni yow du dëppook sax xel naka nga koy toog di ko nettalee ba pare ay siècle ay ati at ngeen koy toog di ko raconter di ko nettali nit ñi ah mais yéen tamit nekk leen nit am na yoo xamante ni yooyu xel mu sell sax du ko gëm xel mu sell mais nag ñoom dañoo foogoon ne xëy na affaire bi nii lay continuer di dem waaw nit ñi sénégalais du ñu mës a yeewu fekk ne yow ñoom Oustaz Alpha Ba ñi ngi nar a ñëw ñoom mbokk yi ñi ngi nar a ñëw ñi nga xamante ni ñoo nar a leeral caaxaan yooyu nar a leeral daj yooyu gisoo waaw technologie bi day avancé xam nga bu njëkk ay télé moo fi nekkoon ay télé wal fajri wala RTS wala yu demee noonu xam nga doo am accès foofu noonu pour mën a leeral sénégalais yenn mbir yi waaye léegi yàlla def télé si poos nga xamante ni moom da ngay mën a toog fa nga toog di yee ka nekk Amérique di yee ka nekk Japon di yee ka nekk fu ne mi nga xamante ni moom waaw yàlla gis nga yàlla subhanahu wa taala moo mën a sàmm diineem moo tax yàlla dafa waxoon ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun ñun ñoo wàcce alxuraan te ñoo koy wattu zikr bi ñoo ko wàcce waaye ñoo koy wattu lii lépp daf cee bokk mooy yëpp yàlla jox ñu waaw nouvelle technologie bi lii lépp dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy yàlla subhanahu wa taala li muy wattoo alquranul karim gis nga ko waaw waaye nag ñoom xamuñu ci dara gis nga ko moo tax lii xéewal la boo xamante ni yàlla daf ñu koo defal bu yeboo ku nekk laa lay wax nii nañ ci bàyyi xel xéewal bii nii waaw xéewal la de xéewal bu rëy la mi nga moo tax ku nekk def ko war a sante yàlla subhanahu wa taala xéewal bii nii ku nekk daf ko war a sante yàlla ndax yàlla subhanahu wa taala xéewalam fu nekk la koy jaarale moo tax mu ngi koy wax waaw sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusikum xatta yatabayyana lahum annahu alxaq waaw kon lii moom mooy xéewalug yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla wërsëgale ñuy
jëriñoo xéewalug yàlla yi ci na mu gën a daganee na mu daganee kon mbokk yi xam naa waxtu añ jot na fii nii ñu añi après incha allah fi léegi ngoon bu fekkee ne am nañu jot ñu taalaat live bi barakallahu fikum wa jazakumullah xayran asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh